أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وسلم mbokk yi dama ñëwateeg yéen ci fen wu rëy wi diingatu tariqa yi di fenal yonent bi ci xadiisu laa tushaddu rihaalu muy xadiis boobu yonent bi tere nit takku tukki romb ay jàkka di dem ci beneen jàkka budul ñetti jàkk yi ñoom dañ faa fen yoo xam ne ñoo ko tey ndax yonent bi li mu wax daa leer hadis bi nag laa leen bëgg exposé baat par baat ba hadis bi jeex bu ma ko defee du ngeen ci gis ñaar yi du ngeen ci gis ngir jaamu yàlla amu ci du ngeen ci gis ab dëkk amu ci kon ñaari yii gudd sikkim gàtt tube yi ñoo ko dolli ci xaddisu yonent bi pour saxal seen pas-pas bu bon bi ñu yor ci araamal siyaare yonent bi xaddis bi boo demee ci Buxaari 1189 bu dee Muslim 1397 mais am na ay riwaayaat yu bari waaye bi gën a siiw mooy laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid masjidul haram masjidi hada wa masjidul aqsa la tushaddu rihaalu إلا إلى ثلاثة مساجد مسجدي هذا المسجد الحرام ومسجد الأقصى منون بعد يانغو ما فيل لين بعد بني لا ديت أبترلا تشد ñuy takk arihaalu nga war illaa ludul ilaa nga jëm salaasati masajid ci ñetti jàkka masjid yi haada sama jàkka ji al masjidul haram ak jàkkay Makka Kaaba ga masjidul haram al masjidul aqsa ak jàkkay Jérusalem hadis bi jeex na tàkk baat yi ma wax yéen ñëpp amul ku ci dégg leel ibadati amul ku ci dégg amul ku wax ne ci mag barab sàngam ab dëkk amul ku ci dégg ab dëkk amul ku ci dégg jaamu yàlla kon ñi ko ci dolli dañoo sosal yonent bi kon fen wu rëy la te dara tegu leen ko nag maanaam li ci yéemooti mooy fen wi li tax ñoom ñu saxal ko ci seenu làmmiñ ñoom ñu koy fen xam nañ ne ay fen la yéen ñi leen di diglu xam ngeen ni dañuy fen waaye teewul ñu koy wax ndax dañoo bëgg ñi jàngul màggal gi ñuy dem wala gàmmo gee ñuy defi ñu wutal ko cëslaay ci diine wane ni yonent bi da koo tere fekk seenu fen lañ jëmbat tere leen ci màggal ak gàmmu dañoo amutu lay ndax nit bu amoon lay ci alxuraan wala mu am lay ci wax yonent bi du ci fenante or woote bu ñuy woote ci lislaam lal ko ci aw fen mais daawa baatil la woote neen la woote ci ak réer la woote ci sànq nit ñi ak alag leen la kon maa ngi koy répété lii ñuy wax ne yonent bi dafa tere jóge cib dëkk dem cib dëkk dañuy fen yonent bi tuddul dëkk li ñu wax ne yonent bi dafa tere siyaara xabru dañuy fen yonent bi tuddul terewul siyaara xabru contraire bi ne doon naa leen ko tere digal naa leen ko dafa wax ni ngir jaamu yàlla dañuy fen yonent bi waxul loolu te texte baa ngi ngeen jàkkaarloo moom laa ma indiwaat ko mi ngi noonu tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajid masjidi hada masjidul haram masjidul aqsa fii amul dëkk amul jaamu yàlla aw fen la bu ñu tëmbal ci hadisu bi yonent bi ni weñ ci am soow sànni ci àll ba ku bëgg a lekk naanum sow mu set wecc génneel ñaar yi ku bëgg a naanum sow ak weñ wu ca dee
ay ca jëlal feni gaay yi. waaye kuñ fi wax yaay borom jaam ngay xoogaliku naan ak man sama daraja raw na foofu sax wala moo koy bind ci téere naan bakkanu jaam bi sama loxo la nekk nangam ak nangam di nga ko layoog yàlla yomal xiyaam di nga ko layoog borom bi tabaaraka wa taala yomal xiyaam amul sëriñ bi dafa daanu woon nag fi muy waxee xam nga Sénégal balaa maa dee da ngay dégg ab sëriñ bu wax ab musiba bu leer nañ ñu gis ko ci téeréel nga gis kuñ koy jéem a layal naan noo xam nga sëriñ yi dañoo am ay maqaama yu ñuy waxee ban maqaama nit ki mën naa am maqaama ba raw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mës nañ ko dégg muy wax ay waxu musiba yu mel noonu nit ki mën ngaa am maqaama ci wilaaya ba raw Aboubacar wala Omar wala Ousmane mës ngeen leen dégg ñuy wax ay waxu xulaafaat yooyu naan ruuxu jaami sama loxo la nekk mës ngeen dégg Omar wax ko da ngay dégg ab sëriñ bu ko bind ci téeréem da nga koy gis ñi ñeme yàlla moom dañ koy wax carrément ci télé yi mais ñi nga xam ne ñooy jéem a jàng ci ñoom ñoo koy jéem a layal naan sëriñ bi fi mu waxee dafa am aajowul dégg ban dégg neen li mu wax réer la dafa juum mu jeex sëñ bi nit la day juum. bismillah barke borom Touba damay lancer défi jaahil bii di Mansour Ndiaye nga xam ne ñëpp xam nañ ñàkk xam-xamam waaye da cee boole nag di taxaw ci minbar yi di wane ak ñàkk teggin ak mën a kàcc di wax lu du dëgg maa ngi koy défier di ko wax ne loolu mu wax du dëgg amul benn kilifa boo xam ne nii bind na ci ab téeréem ne roo yi jaam ñi ma ngi ci sama loxo loolu défi bu ma la lancé la te bu dee li ma wax mooy dëgg te li ma wax mooy dëgg yow waratoo taxaw ci benn minbar di waaraate ndax ab kàcc kan nga kenn waratoo te julli ci sa ginnaaw bu dee nag li nga wax mooy dëgg am na sëriñ bu bind ne ruuy jaam ña ma ngi ci sama loxo fii ci réew mi man bis ni ki tey bàyyi naa tariixa ñëw ci li ngay wooye alxuraan ak sunna défi la bu ma la lancé te bu dee as gor nga ab jullit nga na nga wane fan la ab sëriñ bindee ne ruuy jaam ña ma ngi ci sama loxo bu dee zaman war a asri la da lay fii yeddi bu dee loolu nga ci jublu loolu dinaa la ko génneel ci say téere sëriñ ni ko sëriñ bi waxee seeni sëriñ waxee na ko waxee ko ci seeni fatawa ba xam kon loolu lay tekki léegi nag li mu wax ci wàllu xaal ne ndax saxaaba yi ko mel ni Seydina Aboubacar kan moo ko ëpp maqaama ndax daana wax musiba yu mel noonu li mu tuddee musiba ci ñàkk xam-xamam ak yaradikoom dama koy indil xadis boo xam ne nii yónnent bi dane maa nafaani maalun xattu maa nafaani maalu abi bakrin alal musuma jëriñ ni ma alali Seydina Aboubacar jëriñee fa bakka Aboubacar daal di jooy wa qaala hal ana wa maali illa laka ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maag sama alal ndax keneen dalee na moom ku dul yow yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sama alal ak man dañoo ñeel keneen ku dul yow léegi lii Seydina Aboubacar mi nga wax ne kenn ëpp ko maqaama lii mu wax ne yónnent bi maag sama alal ndax keneen dalee na moom ana yàlla booba bu dee wax ji da nga koy taawil daan ne lim ci jublu mooy nangam ak nangam lan moo tax kon nanguloo sëriñ si ñu ne liñ wax nangam lañ ci jublu bu dee taawiloo ko ndax da ngaa bëgg a wax ne Aboubacar dafa bokkaale te boo ko waxee génn nga ci lislaam ndax bu boobaa da nga ne yónnent bi nit taxaw na ci kanamam ne ko maag sama alal yépp ndax keneen dalee na moom ku dul yow bàyyi fi yàlla nga ne yónnent bi saxal na loolu kon génn nga ci diine loolu maa ngi lay laaj lan moo ci sa xalaat comme que yow da ngaa ñàkk xam-xam ñàkk yar loo gis rek nga ne kii dafa juum ndax Aboubacar nga bëgg a wax ne dafa juum wala yónnent bi moo juum wala dafa seetaan nit di bokkaale ci kanamam wala wax ji dañ koy déggee neneen ñaareel bi ma indi la ci sa téere sëriñ Ibnu Taymiya wax ci Majmuhul Fatawa volume 10 page 350 nee na nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maa yàlla ma lay laaj ndax Ibnu Taymiya lii mu wax kon du dëgg dafa juum wala li mu wax ak bokkaale la wala ndax day dëggal nit ki wax ne man maa yàlla te du ci am bàkkaar dane dégg nga nit ki dana dem ba ne anal xaq mooy loolu ma la wan foofu aw subhaani anal xaq mooy man maay yàlla aw subhaani wala tudd naa sama sell au lieu nga naan subhaanallah yow ngay sàbbal sa bopp aw maafil jubbati ilallah wala sama biir yére bi yàlla rek moo ci ne te sa biir yére bi yow yaa ci ne léegi lii Ibnu Taymiya wax ndax waxi kéefër la day dëggal waxi kéefër te nee na boo ko waxee ci xaal boo xam ne nii jëlee woo ko ci lu bon maanaam jëlee woo ko ci ay naan sàngara wala ngay tux waaye da nga koo jëlee ci tudd yàlla di zikkar nee na fala isma alayhi doo ci am benn bàkkaar moom mi ko wax du ci am benn bàkkaar léegi lii nga doon wax ay musiba la lu tax tàmbali woo ko ci sa sëriñ Ibnu Taymiya moom mi ne nit ki mën naa àgg ba ne maa yàlla xam nga maa yàlla moom mooy plafond bi ay ruuy jaam ñeeg bu doon li nga wax dëgg la te ay kàcc la amul kenn ku bind ne ruuy jaam ñe ma ngi sama loxo waaye maa yàlla moom mooy plafond bi yow moom yaa yor lépp yow yaa yor ruuy yor lu dul ruuy kon bala nga doon wax di wax waxi réeraange ak waxi yaradi ko da ngaa waroon tàmbali ci say sëriñ yi nga xam ne musiba yi ñoo koy wax ci seen téere yi
lu tax tàmbalee woowu fii Ibnu Taymiya mi ngeen wooye seexul islam moo bind ne nit ki mën naa àgg ci xaal ba ne man maay yàlla te du ca am bàkkaar kon boo bëggee kàcc wala nga bëgg a sosal kilifa diine yi du jàll da ngay tàmbali ci seen sëriñ yi nga xam ne dañoo sànku réeral nit ñi ba pare di wuyoo ay turnaan ahlu sunna te ñoo gën a réer ci àdduna bi kon maa ngi lay défier nga génne kan moo wax ne ruuy jaam ñi ma ngi sama loxo lu ko mooy rek yaay kàcckat bi gën a mag ci réew mi kenn waratutu julli sa ginnaaw ndax innama yaftaril kaziba lazina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humal kadibun yonent bi nee na ab jullit du fen jërëjëfe borom Tuuba